asalaamaaleykum mbokk yi tey noo dikk si njàngum wolof ak espagnol ak wolof ngeen baal ma nag ci gëj dugg di leen baaxe clase yi comme ni ñu ko daan defee saa su nekk na. Hola compañeros y compañeras, hoy venimos con las clases de Wolof y Español y hoy, como lo veis, venimos con las frases útiles y vocabularios. Tey dañuy jàng maanaam phrase yi gën ngay xam ni moo gën a am njariñ ak vocabulaire bu si nekk ni koy mën a jëfandikoo. waaw léegi bu ñu ñëwee ni nga gisee ni daanaka jot naa bind lu bari nii nu mën a profité waxtu bi ak simili yi nuy jëfandikoo. waaw bu ngeen ko gisee nii bueno aquí como lo veis tenemos el feo mooy ñaaw en wolof se diría ñaaw. Guapa se diría rafet, pero si es el femenino y masculino en wolof ya casi no tenemos eso, o bueno yo aún no lo he estudiado. Feo en español también mën nga wax feo wala fea, comme boo defee feo pour ngir góor la mën nga def feo. léegi du fekkee jigéen dangay def a fea mooy góor moom la ñuy wax fea jigéen lañ koy wax ñu bàyyi ci xel bu baax. du fekkee rafet wàppa jigéen lañ koy wax wàppo góor lañ koy wax góor moom la ñuy wax wàppo. bu ñu ñëwee si fii grande mooy lu rëy wala lu ngande moom la ñuy wax grande wala ku ponkal. léegi fii bu fi ñëwee am nañu pequeño mooy lu tuuti mën nañu wax pequeño lu fekkee masculine la pequeño la lu fekkee féminin la pequeña. ok dañuy ñëw fii si gannaaw dañuy dindi o bi def si a saa su jeexalee o nañu bàyyi xel masculine lay nekk saa su jeexalee a féminin. bu ñu ñëwee si alto mooy ku njool alto tamit espagnol am na masculino ak féminin. saa su jeexalee o ñu xam ni góor la ñuy waxal, saa su jeexalee a ñu xam ni jigéen la ñuy waxal. alto góor la, alta mooy jigéen bu njool. bu ñu ñëwee si baxo mooy góor bu gàtta wala ndaama mën nañ ko wax ñaari benn si góor bu gàtta ndaama. entonces baxo lañ koy wax baxo tamit mën na nekk si suuf waaye tamit si fii tamit dañ fiy jëfandikoo comme wàllu ku ñuy médire ku ñuy xool kii kon entonces es muy baxa jigéen bi dafa gàtta wala jigéen bi dafa ndaama. entonces ndaama dafay am a ak o saa su jeexalee o comme ni ma leen ko waxee saa su jeexalee a masculino ak féminin. o dañuy xam ni góor la ñuy waxal, a dañuy xam ni jigéen la ñuy waxal. bu ñu ñëwee si fii dañoo dugg si tuuti phrases mooy yi ngeen gis. Zeynabu es muy guapa, Zeynabu dafa rafet loolu. léegi fii guapa bi lañu jàngoon fii ci kaw ngir nu man ko jëfandikoo. Zeynabu es muy guapa, Zeynabu dafa rafet loolu. entonces loolu va venir muy. loolu tu hermano es feo, sa rakka si decimos hermano dañuy xam ni rakk bu góor la ñuy waxal. tu hermano es muy feo, sa rakk bu góor dafa rafet wala sa rakka dafa rafet. waaye daanu xam du fekkee espagnol bu nu waxee jarul nuy àgg si jigéen bi ak kii di ko waral substantif bu nekk dafay ànd ak kii tu hermano es muy guapo. entonces fii dañuy def guapo di ko waral góor moo ko moom. tu hermano es muy guapo, sa rakka dafa rafet. tu hermano es muy feo, sa rakka dafa ñaaw. léegi du fekkee fii dañ fi ñëw jël o bi soppi ko def ka a nu éliminer o bi nu dindi ko total mu dañ. léegi dafay nekk tu hermana es muy fea, sa rakka bu jigéen dafa ñaaw. tu hermana es muy guapa, sa rakka bu jigéen dafa rafet. léegi bu ñëwee si fii mi amigo es alto, sama rakka dafa njool. mi amigo mooy sama xarit dafa njool. mi amigo es bajo, sama xarit dafa gàtta,
sama xarit dafa gàtta. bu ñu ñëwee si fii am nañu mën nañu gàtta mën nañu wax gàtta polymodécie nañu wolof gàtta wala ndaama gàtta. ok léegi nanu dugg ci tuuti más ejemplos para que sí sepáis cómo utilizarlo. du fekkee dañu dikkat ci si phrase yi ngir nu gën a mën lim koy nu gën a xamee ni ñu koy utiliser ni ñu koy jëfandikoo. léegi gis nga feo fii feo mooy ñaaw lii waxoon naa ko fea. léegi si fii mën nañu jëfandikoo singular ak plural. si espagnol mën na ko diw feos mooy ñu ñaaw ñu góor ñu ñaaw. bu defee nag feas mooy jigéen ñu ñaaw yu bari. gis nga li ko waral plural la kii singular la. singular ak plural dañuy def P bi ak S bi dañoo xam bu ci nekk ak ñu ngi koy jëfandikoo. bu fekkee wàppo ñu def nii def wàppa. li ko waral dañoo xam bu baax ni ñu koy jëfandikoo. wàppo mooy rafet. si fii buñ fi ñëwee wàppos i wàppas wàppas. gis nga nii mooy plural bi. grandes lu bare fii grande rek la ñuy def. di ko waral grande fii amul jigéen bu granda o grandos amul. fii grande rek la ñuy wax. grande singular y grandes plural. bu ñëwee fii alto mën nañu wax altos y altas mooy ku njool. mën nañu wax bajos y bajas mooy ñu góor ñu ndaama wala ñu góor ñu gàtta y bajas. ngir nu xam ñu koy jëfandikoo alto y también alta. bajo y baja gis ngeen lii mooy singular ak plural. léegi nu dikk ci tuuti phrase ndax nu gën a xam ni nuy jëfandikoo plural yi. mis amigos son feos menos yo. mis amigos son feos. bueno, podemos decirlo así. mis amigos son feos mooy samay xarit du ñaaw menos yo. xarit dañu ñaaw samay xarit dañu ñaaw. entonces fii léegi mën nañu dindi feo def feas. bu fekkee amigos laa wax mooy xarit yu góor. du fekkee amiga laa wax samay xarit jigéen. entonces mis fii tamit gis nga kii amigos laa def. bu fekkee dama soppi fii rek fii tamit dama koy soppi. fii damay dindi o bi def ci a mu nekk mis amigas son feas samay xarit jigéen tamit dañu ñaaw. nii lan koy jëfandikoo. léegi fii bu ñu bëggee dindi feo bi ak ñaaw bi si yi ñu mujjee bind moom la ñuy far bind si mis amigos son guapos. di ko waral ñu bare lay waxal guapos mooy rafet. entonces rafet samay xarit dañu rafet. gis nga fii léegi yépp li ma bindoon ci nii mën nañ koy paas fii. mën nañ def son grandes li nga waral ñu bare la ñuy wax son altos dañu njool altos wala bajos xam nga son bajos son pequeños no se puede decir. bueno
bon si fii lan koy kii mis amigos son pequeños tamit samay xarit lanu tuuti sama xarit ay wala samay xarit ay xarit lanu tuuti bon fii tey nag fii lañ yemoon classe bu tuuti la waaye li ci des si liggéey bi yéen a koy mottali yéen ñi nga xam ni da ngeen pare ngeen ngir jàng làkk bi baax na dama leen def tout damay def lépp rek ngir yombalal leen seen làkk mu gën a mën a gaaw li ko waral bi ñu dikkee ci Europe lii amuñu ko woon kon loolu nga xam ni moom la ñu ñàkkoon wala ñu mel na man moom la ñu amul woon bi ñu fiy soog a ñëw man ñii ñëw comme li ngay xam ne moom la ñu jàkkoonteel nun ci wàllum làkk bi dañ ko war a gën a yombalal sanuy doom sanuy rakk sanuy papa sanuy nijaay sanuy tante yi nga xam ni dañu bëgg a ñëw si Europe ak fu nu manti ñëw booy na làkk bi booy na dal ñi ngay xam ni yàlla baaxee nañu mën nañ ci dara xam naa liñ ci man moom barewul waaye dinañu def lépp ngir jàppale leen nu mu gën a mën a yombee ci yéen man xaw ma waaye man sama wàll man dinaa def lépp ngir baaxee leen nag ni mu gën a mën a yombee dinaa ci taxaw incha allah waaw di leen wax rek que tengáis un buen noche que es la hora de comer y dormir, ¿no? Jërëjëf maa ngi leen nuyu ku ci nekk turam santam yi hasta la próxima.